أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Touba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba leen nuyoo baax a baax leen ziara ñoo ngi fi nga xamante ni nag moo nekk Touba Xandane tey jii yemoo ak dimanche 31 décembre dem atum 2023 ñu amal seen journée xasida maanaam seen bisu xasida gannaaw bañ ci jotee ndigalu Serigne Hamsatou Mbacké gannaaw bi ñu nekkee fi nga xam ne moo nekk Touba Xandane nag ñoo ngi ànd ak Xidma TV nga xam ne saa su nekk liggéey bu am solo la ñuy liggéey fi nga xamante ni moo nekk diwaan Touba Xandane ak tamit mboolem tund yëpp ak mboolem Sénégal yëpp nga xam ne si Xidma TV ci loolu lay dox mooy liggéey bu am solo boo nga xamante ni liggéey bu Serigne Hamsatou Mbacké la gannaaw bi nag ñoo ngi fi nga xamante ni moo nekk Touba Xandane comme niñ ko waxee sànq ku nekk xam na nag jamono ji ñu toll nag moo nekk suba si mbokki taalibe yi di dugg ci biir baas bi ànd ko ak seeni kilifa gis nañ jànkat yu bëri yoo xam ne teel nañoo teenoon lool nag day nekk ni loolu firnde leen ci liggéey Serigne Touba amul tànk gannaaw waaye tànk kanam rek la am kon xam naa incha allah noonu rek la ñu ubbee li nga xamante ni moo nekk bés bi bàyyi mbokki taalibe ñu dugg ci biir baas bi ñu xool li nga xamante ni moo nekk waañ wi lan lañ préparé mbokki taalibe ci ay xewlu boo ko defee ñu ñëwaat ci biir baas bi ànd ko mbokki taalibe ci bis bi fii nga xamante ni moo nekk diwaan Touba Xandane atum 2023 ci 31 décembre yemoo ak dimanche wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbaa mu jëfal la Seexul Xadiim yow mosuloo mer te loolu daa bir yow mosuloo mer te loolu daa bir yàlla dalaa ber Seexul Xadiim yàlla la sédd jikko yu tedd ak gaa yu tedd Seexul Xadiim yaa sell yaa wi أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuubaa barke Cheikhul Khadim barke Xaadimu Rasuul mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bañ la nuyuwaate bu baax a baax fi nga xamante ni moo nekk Touba Xandane tey ji yemoo ak 31 décembre ak dimanche fi nga xamante ni moo nekk diwaanu Touba comme Touba Xandane comme ni ñu ko faral di waxee ànd ci ak ki nga xamante ni moo nekk Xidma TV mu mel ni ki nag yaakaar naa ñu ngi ci liggéey bi am solo booba tey te lu aju ci liggéey bi li aju ci liggéey bi nag mooy loo xamante ni lépp loo nga xamante ni lu bëgg a jàllale liggéey bi Serigne Hamsatou Mbacké la ñoo ngi ca ànd ci ak Xidma TV ñu nekk ay jàmbaar lool ci liggéey bi tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni moo nekk waañu Xidmatu Xadim Xidmatu Xadim ko leen wax xam ne ab pàcc lañ ci liggéey bi pàcc boobu ñu nekk ci liggéey bi nag daanaka ràññee na lool seen liggéey rawat na ci kanam Serigne Hamsatou Mbacké Xidmatu Xadim nag tey ñoom lañ siyaar ñu nekk ab pàcc ci biir ahlu xasida bu Touba Xandane mu mel ne ki taxaw na ñenn ci jëwriñ yi bokk na ci Serigne Cheikh Mbaye moom nga xamante ni moo fi teewal taxawaayu jëwriñ ak ñi nga xamante moo nekk Soxna Ndeye Khady nekk jëwriñu jigéen ñi Serigne Cheikh gannaaw ba leen nuyoo bu baax a baax leen ziara mu mel ni ki wàccuwaayu métti woon na lool ci xew li nga xamante ni préparé ngeen ko pour mbokki taalibe yi mu mel ni ki defal ngeen ay laax ak ay zi ay was ay café ak ay caajo wàccuwaayu nag ngeen ko amale ba bis bi nekk loo xam ne lu tawfeex la bisimilah sëñ bi ñoo ngi ziar bu baax di tuubaat bu baax di leen jox seen wàccuwaay di tuubal bu baax waa dëkk bi di jox waa dëkk bi yëpp seen wàccuwaay di leen wax ni taxawaay bi rafet na lool gis nañ ni ko taxawoo maanaam mbiri moom nii rek la mbiri sëñ bi moom daanaka dañ ciy góorgóorlu rek xam naa lépp duñ ko mën wante bu ko defee ñu nekk ci rek di ci def ndànk-ndànk di ci góorgóorlu ndànk-ndànk ba mu jag waaw bu ko defee gars yi daal ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax a baax di leen sant bu baax a baax a baax gis nañ seen taxawaay bu ko defee mbiri waañ we yooyu gars yi ñu ngi ci bu baax waaw tubarkal mu mel ni ki yaakaar naa ko la wax xam ne bi nga tàbb si Xidmatu Xadim yàggut loolu waaye sa positif ak sa pas-pas ak ñi nga àndal moo tax ñu dem bay ràññee jàpp ni yow kat ci jëwriñ ñi nga bokk loolu noonu lan moo la ko may ba tey ji nga yegg fi nga yegg ci sëriñ bi waaw daanaka sëñ bi ñun bu ko defee sax daanaka ay kii lan rek yoo xam ne topp ci ginnaaw gars yi duñ ci dara waaw bu ko defee ñun daal dañoo kii rek topp ci ginnaaw gars yi moom Baye Ndeye mi nekk sama wet moom it jàmbaara loolu ci mbiri waaw bu ko defee moom chaque jour da ci yàq kiyam di ci yàq temps di ci nekk di ci kii te mën na ko cee bañ a fekk bu ko defee ñun daal ay kii lan rek ay ndongoy topp seen ginnaaw rek ñoo ngi tub bu baax a baax a baax nag daanaka mbiri moom mooy loolu tubarkalla mu mel ni ki am ndongo yaakaar naa saa su nekk rek mooy tub mu mel ni ki seen pas-pas ak seen bëggu sëriñ bi ak wàcc gi nga xam ne moo tax ñu wàcc suñu bopp moo tax saa su nekk du nangoo nekk ca kanam waaye dañuy topp ci ginnaaw mbokki taalibe bi ànd ak ñoom liggéey bi comme ni ma ko cité tamit am na yeneen mbokki taalibe bi yoo xam ne bokk na ak ñoom mu mel ni ki ñoom tamit organisé na mbir mu nekk lu jaar yoon ndax xëy na xam nañ leen yàgg nañ fee teew def ak ñoom ay interview ñu taxaw ak kenn koo xam ne moo ñu féetee suñu côté càmmoñ mu nekk Soxna Ndeye Khady ñu fàttali ni moom moo nekk jëwriñu soxna yi ci fi nga xam ne moo nekk Xidmatu Xadim bu Touba Xandane tey ji ñu amal seen journée xasida soxna si gannaaw ba leen nuyoo bu baax a baax de ziara mu mel ni ki yow yaa jiite soxna yi ànd ko ak góor yàlla yi gannaaw ba nga ko ànd ak jëwriñ yi ku nekk xam na ne soxna jiitu ko jafe na lool rawat na koo xam ne da ngaa maase ak moom tey ji kàddu yi nga xam ne yéen a koy dégg ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ndaka la demee ak tamit nag ngeen koy déggoo ba liggéey bi nekk mu ci lu ayib bismillahi mina seytaani rajim inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp tey tubalaat ñëpp nag tey baal àq ñëpp tey baal àq ñëpp te di gërëm waa Xidma TV bu baax a baax ndax sax année wax dëgg fa yàlla ñu ngi taxaw di ànd ak ñun ci liggéey bi kon
Ablaye Gueye ni nga ko waxee rek waaw ñun moom ñu ngi nii rek nekk ay ndaw nekk ay tout tànk que si ne liggéey sëñ bi rek doore ko ci suñuy 100 francs rek comme nañ ko waxee woon rek di liggéey sëriñ bi waaw. tubaarkàlla mu nekk lu am solo mu mel ni ki am na ay laxasaay yoo xam ne préparé ngeen ko ci ginnaaw ñu gis ngeen tàpp ci xidmatul xadim te xidmatul xadim mooy liggéey sëriñ Tuubaa tey ji naka ngeen méngoo ci xalaat boobu noonu ba xidmatul xadim génn wala ngeen tàpp ko seen déguisement yi nga xam ne fu leen gis rek dañu xam ne yéen yéen ndaw yi nga xam ne yéen liggéey sëriñ Tuubaa ci Amadou Bamba Xaadimu Rasuul loolu moom dafa yàgg a nekk suñu yitte pour ñu am déguisement boo xam ne ci tàpp xidmat fondation xidmat ci ginnaaw dafa yàgg a bokk ci li nga xamante yitteel nañu mais xam naa ren la ko yàlla dogal te amul benn problème wax dëgg fa yàlla ndax ñi ma jiitalee ñu ma déggal lan ñu ma wóolu lan tamit ñu ma doyloo lan ndax ba ma leen waxee loolu teguñu ci baat dañ ma ne jëwriñ ay xat loo def noonu la looy bëgg a def noonu la loo def fekk si nan la ci kon maa ngi leen di sant ñoom ñëpp ñoom tamit bu baax a baax ci doyloo gi ak wóolu gi macha allah. tubaarkaal mu mel ni ki ci biir fekk nañ la ay laax ngeen préparé ko ndax préparé ngeen yéen a xewlu yoo xam ne bokkut ak laax yi. waaw incha allah ndax bi ñu préparé laax yi ba pare bu préparé na wàllum bernde mi moom suñ ko waxee mooy añ yeeg yooyu te suñu añee ba pare dina naan ay jus dafa naan ay jus yoo xamante ne wax dëgg fa yàlla macha allah daal ñun moom daal kontaan nañ daal yal na yàlla gën a jàppale sëñ bi rek waaw. tubaarkàlla comme ñoo ñi nga xam ne ñoo nekk ndaw yi xidmatu xadim fi nga xam ne moo nekk Touba Xandan ñu doon amal seen bisu xasida tey ji yemoo ak dimanche 31 décembre atum 2023 mu mel ni ki nii rek lañ koy amale saa su nekk ci at bu jot fi nga xam ne moo nekk Xidma TV ànd ci ak sëñ Maxtaar Xidma wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seexul Xadimi yow ku la noonu yàlla la noonu yeneen la noonu Seexul Xadimi